sëriñ bi waxi sëriñ bi ci digal yi ak tere yi inna akramakum indallahi atqakum. sëriñ bi mas naa laajte ndax xam ngeen liimaan ak lislaam ak lixsaan ñu ne ko dégg nañ ñu di ko wax. mu ne liimaan mooy lépp loo am nga gëm ne yàllaa ko dogal. lislaam mooy lépp loo am nga génne ca wàllu yàlla. lixsaan mooy lum dogal mu neex la. sëñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaar lahu mas naa laaj wafxalool xayra nu ngeen koy firee. ñu ne ko wafxaloo na ngeen def alxayra aw yiw. mu ne ñu koy def ñu ne cell. mu ne wafxaloo juróom-ñaari xaraf la alxayra juróomi xaraf la. juróom-ñaari cër yi lañ wax ne sax leen ci juróomi ponki lislaam yi te bu leen ko bàyyi. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mas naa laaj ndax xam ngeen waajib ak manduub ak mubaax. ñu ne ko ñi ngi koy dégg. mu ne ndax xam ngeen luy seen waajib yéen ñu ne ko déedéet. mu ne mooy wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji yàlla. daldi ne xam ngeen luy seen mandub ñu ne ko déedéet. mu ne mooy wàññandiku damu bañ ne démb la woon bis penc. daldi ne xam ngeen luy seen mu baax ñu ne ko déedéet. mu ne mooy dara. daldi ne dara ju jëkk ji mooy sunu borom mi nu bind ko xam ci moom dara du def lum tere ndax moo boole xudratu ak iraadatu te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere. dara ji ci topp mooy àdduna ji ñu nekk te xalsat cee jóge ko xam ci moom dara doo ko jox sa dara ndax loo ko jox ñàkk nga ko. dara ji ci topp mooy alaaxira jeenu jëm te dafa sax ba faw ko xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko ndax dara du fa doy. xudratu mooy kàttan iraadatu mooy nameel. dawal mooy jiital. am na koo xam ne